alif ca kanam daa samp jënam. bismillahi rahmaani rahim. ndongali waqati nag gaalam di way satu daam jàmbaari lislaam ji yor kàddu xadiimu rasul. ndongali waqati nag gaalam di way satu daam jàmbaari lislaam ji yor kàddu xadiimu rasul. aalim la xaafis la moo yor kàddu kullu murid sa diyee ko jël teg ci seen wet yàlla na yàgg fi lool. sëñ baara seex siidiyal muxtaaru ak ki fi toog di mbég mi sëñ muntaxa dundam na faw xaba lool. kenn di fi way moo di sëñ bas abdu qaadiru tey satub xadiimu imaamay baay ba mën na ko lool. xam-xam bu sell ba ak maandoom ga tey rafetal di pakk yoon wi lu jóg jëm si fi moo di ko suul. luy xajamal yoon wi mbaa mu yàq moo di taxaw wax ca ba loola mujjee doon lun di soppati lool. dondu na baay ba ci ak njàmbaaru ku mën a muñ te dondu aw turandoom ci xam-xam ak bari yool. lu lëj ci réew mi ci biir ak bitti moo di fa dem laqarti loola mu jag sëñ bàmba bëgg na ci lool. lu feeñ la mbaa di mu luy nëbbu yaa di ko dox yaay tànk yoon wi sa jéegoy bopp doy na ci tool. lu bon la mbaa di mu luy lu yàq yaa di ko gis yaay gëtt yoon wi sa gis yee tax ñu fonk ñu lool. sëñ bas doxalal yaa jiitu gaaye di riir koo dàq jotoo noo def mu sànni la mool. yaay pakk yoon wi demal sa pakk moo di sëriñ bamba mi ñag yoon wi ñag lislaam ji bam kawe lool. sëtub sëriñ bamba daa doy koom mu nit mën a am kon koom taxul nga di wax say taalibe rawi tool. sag bëgg sëñ bamba ak yoonam wi moo la soxal kuy falu bamba la fal ubbil sa bët yi ta xool. jox na sëriñ bamba kun lim feeñ mu neesu ko lim kuy wax na wax lu mu xam ndax bamba raw na la lool. xam-xam bu sell newul ci jàngi téere yu rëy leer ak wilaaya la jël jox ay sëtam du lu ñuul. seex bas basiiru na buur bu yokk fan wi nga wér bali sa waar ci sa toolu maam bi naat ba ca lool. ndongal sëriñ Mbàkke Jóob al njëkk moo la fi doon way ay bayit di la jóor ndax xol bu sedd fi lool. yàlla na sëriñ Muntaxa Basiiru yàggati sax fi dàkk ay ati at yaa ngi moom te yàgg fi lool. yàlla na sëriñ Muntaxa Basiiru yokkati sax fi dàkk ay ati at yaa ngi moom te yàgg fi lool. allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.